mën naa ko am jamono ji jamono xeex la mu jaral la sa bakkan la soyez mobilisés le combat sera sur nos têtes le mot n'est pas de trop de trop de trop. Marido Sonko wax lu right nga fa defi woon la fa wuti woon lan nga fa wuti woon Mr Sonko wax lu lan nga fa wuti woon la fa wuti woon lan nga fa wuti woon yonenti Yàlla Sonko lan nga fa defi woon Aji Rabi Sarr kañ la fi doon tule bay ma sese lo mer nga koy seeti saa su ne duñu ay ngagate duñu ay gune ak lu fa mënti xew dawal nga ñu fi cuune bu dee ci pet na de round xale bi mani nga wax ñu raay bu ñu bàyyi ci kumpa gi su fekkee affaire de vie su tas la woon ak san bi xam yaay kan nax ndox du bàyyi yoon bàyyi sa ñaari yeeg violé couvre-feu génn sa garde corps nax si boote min nga fa say metti tu ndigg ba du waxi suñu réew mi ku ko bëgg dangay teg lu leer la fa wuti woon lan nga fa wuti woon Mr Sonko wax ñu lan nga fa wuti woon la fa wuti woon lan nga fa wuti woon Marido Sonko wax ñu right nga fa defi woon la fa wuti woon lan nga fa wuti. You have a call coming in. Mr Sonko wax ñu lan nga fa wuti woon la fa wuti woon lan nga fa wuti woon yonenti Yàlla Sonko lan nga fa defi woon njëkkee woo ko fii te doo ko mujjee boo defee affimeel bu ragal yàggule biro Obama Clinton lal Monica waaye da assumé kaane fàttu président fii benn nit matul ku nekk mos na juum ni ko boo defee balul na wax ji jeex ni teg ko suul defee nit ñu bàyyi saaga yi te jàpp seeni kuul fii di daan dëkk fii ñu bàyyi ñu adule bakkan dafa fort dafa yëf yi góor soo teeloon mu yu ji kon duñ am benn mort violé la jiñ setal la sa der soo dëggul gën na gi seen preuve du mos a leer la fa wuti woon lan nga fa wuti woon Mr Sonko wax ñu lan nga fa wuti woon la fa wuti woon lan nga fa wuti woon Marido Sonko wax ñu right nga fa defi woon la fa wuti woon lan nga fa wuti woon Mr Sonko wax ñu lan nga fa wuti woon la fa wuti woon lan nga fa wuti woon yonenti Yàlla Sonko lan nga fa defi woon yeah man bàyyi ci xel ñi gës use sa brain man ndax yaa ko moom bro doo xaru kenn bay faal kon xalaatal bu baax balaa ngay kaasati boojo yi seen padre teew wote mutul kumba mi ku nekk ci tax boo yi génn xeexal la ba deri sante est-ce que aji am na diplôme mu fese lombe quand le procès a fait bien, il faut que You have a call coming in. Askan bi faw ñu xam waaye bu dee yaa tooñ aji bro nga def askan bi xam ma ne bu dee aji la tooñ askan bi faw ñu xam waaye bu dee yaa tooñ aji bro nga def askan bi xam wote motal kumba ni ku nekk ci tax boo yi génn xeexal la ba deri est-ce que aji am na diplôme mu fase lombe quand le procès a fait bien, il faut que mu leer fukk ak ñeenti bakkan na rot kon faw mbir mi leer. salaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ziar kenn ku nekk fi nga nekk ma fekk la fa jox la loxo di leen nuyu ci samedi bi leen ñaanal yàlla ni ngeen yeen doon dem jàmm la yàlla na fanaane noonu ñu xëyee ko ci weekend bi yëpp bu dee safaan bala aussi yàlla na ko yàlla soppal ñi def ko jàmm def ko xéewal maa ngi jéggalu ci génn bi ma génn tardé lool di jaajëfal activiste républicain yi di jaajëfal ñëpp lu kuy live mais activiste yi maa ngi ni beral loxo
di leen jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm live bii du gudd parce que message la ci képp koo xam ni yaa ngi nekk ci combat bi nekk ci front bi boobu ba léegi ngay wax message la déglu ngeen li nga xam moom la ñuy wax ne live Mollah Morgun la déglu ngeen ko yéen ñëpp donc dégg ngeen yéen ñëpp live Mollah Morgun ñëpp dégg nañ ko man nag dafa am loo xamante ni il faut me clarifier leen ko attirer seen attention amaana Mollah Morgun waat na amaana wax na amaana nee na am na lu mu gis moom la man très sincèrement j'y crois pas c'est Mollah Morgun mais li may attirer seen attention lu am solo la mooy Mollah Morgun ci dégg ngeen waxam kañ la Mollah Morgun mës a am information nee na te moom maa ngi koy woo moom Mor Fama Niass alias Mollah Morgun ma koy wax ni ko nee na dafay def opération rëbb dëmm yi opération boobu lay def Mollah Morgun kañ la mës a am information boo xam ne nee na day saytu ñëpp ñi nga xam dañoo war a yor réew mi mu wax seeni wax leeral seen jikko saa yu amee information nee na ca information yi mu yaakaar ne dëgg la ci saa si la koy wax lan moo tax mu ne jot naa ay information ci Ousmane Sonko damay xaar dans une semaine lan moo tax posez-vous cette question c'est-à-dire Mollah Morgun saa yu amee information da koy wax ci saa si du xaar ba suba du xaar ba ginnaaw suba ci saa si la koy wax génn na fi lim jàpp ne mooy ay information parce que je n'y crois pas lim jot a wax ba léegi mais lu mës a jàpp ne information la Mollah xaarul automatiquement da koy génne mais lan moo tax mu ne yónnee nañ ma lu yéeme loo xam ci wàllu moral la muy ay vidéo muy ay audio muy lu mënti doon man mii di leen wax nii dégg naa sax ay chèque mais li ma la bëgg a wax mooy lan moo tax nga ne da ngay rëbb dëmm yi xanaa kay ki am vidéo nga am audio nga am ay photom yoo xamante dalaa fanaanloo jooyloo ba bët set yoo xam dangaa ruus tu as été surpris boo xëyee nga baaxee ko doomu jàmbur yi nar a woo ci mbedd mi doomu jàmbur yi war a dee ci mbedd mi xanaa jarul xaar une semaine moo tax Mor Fama Niass alias Mollah Morgun maa ngi koy wax ni ko bu nekkee li muy wax dëgg la jarul xaar une semaine di xaar aussi Ousmane Sonko woo ko est-ce que ba muy saaga ndey madame Faye Sall dafa xaar mu woo ko est-ce que muy saaga Thierno Bandoom dafa xaar mu woo ko est-ce que muy saaga Moustapha Diop dafa xaar mu woo ko est-ce que muy saaga soxnaay Cheikh Abdou Karim dafa xaar mu woo ko est-ce que muy saaga doomi sëñ Babacar Sy Mansour dafa xaar mu woo ko est-ce que kan la mës a woo moom Mollah Morgun kañ la mës a am information day xaar ñu woo ko donc dàmbali wax ji rek mooy bu ngeen dégloo discours am rek da ngeen di xam li muy wax moom jarul dóor sa doom loolu benn la mooy wax bi mu wax nag appel bi mu maanaam li mu wax ne am na ko day xaar ñu woo ko jàpp leen lii ma leen di wax Mollah Morgun ci bokk ñun ñi nga xam ni dañuy faral di récupérer information da ngeen koy teg ci ñaari tableau ñaari tableau nga koy teg benn bi mooy nga ne Mollah li mu wax dëgg la beneen bi mooy Mollah li mu wax du dëgg bu nekkee da nga wax ni Mollah li mu wax dëgg la da nga naan donc nu mu tudd sax dafa bëgg ubbi buntu tuub xam ne mi ngi woon ci erreur dafa bëgg ñëwaat ci dëgg loolu mën nañ concéder wala nga ne gis na ko bu nekkee mi ngi ci dëgg gis na ko liir na ko et bëgg na partager li nga xam mooy dëgg mooy bu nekkee ni Mollah li muy wax dëgg la mooy bu nekkee ni tableau li mu wax moom ne am na ko bu nekkee rek am na ko te dëgg rek tax mooy que ni Mollah gis na mooy que ni Mollah dégg na parce que vidéo dañ koy gis audio dañ koy dégg Mollah xool na donc xawaas yi nga xam ni ñett yi la mooy bët mooy nopp mooy li nga xamante ni mooy bët mooy nopp mooy bët mooy nopp donc mooy audio mooy photo yeeg vidéo yi donc Mollah gis na Mollah dégg na
Mollah xool na bu nekkee li mu wax dëgg la laa wax de parce que dama ne ñaari tableau la maa ngi si tableau bi nga xam ne bu nekkee li mu wax dëgg la donc kon jàpp leen ni Mollah gis na Mollah xool na Mollah déglu na ko dafa bëgg wax dëgg pour tuub ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy lam doon waxaat ñeneen ñi ngir Ousmane Sonko fekk ne Ousmane Sonko ma nga woon ca leneen li may wax dafa am solo loolu mooy bu nekkee dëgg la waaye même bu nekkee loolu dëgg la loo ciy xaar une semaine di xaar moom mu woo la bu la wooyee lu mu lay wax ñaar la mën a wax suturaal ma bu ma ko teg boobaa nga suturaal ko doo ko teg lor doomu jàmbur yi mu woo wala ñu fay la nga noppi doo waxati loolu mooy bu nekkee dëgg la bu nekkee ni du dëgg bu fekkee Mollah Morgun li mu wax du dëgg maanaam mooy bu fekkee gisul bu fekkee xoolul bu nekkee déglul ñett yooyu bu nekkee amul mooy Mollah Morgun seetlu leen ni yéen les républicains da ngeen téye réseaux sociaux yi jamono yi téye TikTok bi téye Facebook bi maanaam challenge yi di xaw a rey Ousmane Sonko lii joolu judd sax bu ñu juddoo léegi li ñu njëkk wax mooy dem naa fa comme ni ma fa doon demee nangam sangam liir bu judd sax ne da ngay challenge damay wax liir bu wax xale bu ndaw challenge yi xaw leen rey ñu bëgg créer benn contre-feu à côté bàyyi loo leen lépp jublu ci Mollah Morgun loolu benn la ñaareel bi mooy manipulation de masse bi parce que xam ngeen ne Ousmane Sonko porté na plainte pour fabrication de preuve nee na dañoo créer sos ay preuve sos ay wax wala ay vidéo wala ay nangam dégg ngeen leen temps yëpp ñi ngi nekk ci ni APR indi na ñaari israélien xawma ñaata nangam sangam pour créer ay vidéo Mollah Morgun bu fekkee li mu wax ni dëgg kon mi ngi ci manipulation boobu ba léegi créer ay vidéo wala comme ne Ousmane Sonko da ko war a woo dans une semaine mu jékki-jékkiwaat dans une semaine mu woo leen ne leen ay waay juum naa xaw tuuti ma def musiba ndakate APR ni lañ mel ndakate APR nañ mën a créer wane nañ ma ay vidéo yónni nañ ma ay audio yónni nañ ma ay ndakate yooyu yëpp du dëgg bu boobaa yéen ñi ko yuuxuloon lan ngeen koy xoolaatee bu boobaa Mollah ma waxoon am na vidéo Mollah ma doon dal ci kaw Ousmane Sonko mooy Mollah bu waxaat léegi kon yéen vous serez discrédité pour ngeen mën ko attaquer parce que yéen a ko tàgg même pas une semaine loolu ñaar la ñetteel bi mooy c'est-à-dire pourquoi ñu war a am prudence moom mooy c'est-à-dire que ëllëg ak si biir di ngeen gis ni Mollah Morgun bu fekkee li muy wax rek amul di ngeen gis ni créé nañu seen yëf jox ko Mollah pour mu def benn genre nu mu tudd sax benn genre comment dirais-je focus ci moom ci boppam désorienté leen ci combat bi ngeen nekk ngeen topp Mollah Morgun ci ay vidéo mag ay audio mag ay nangam sangam ngeen pare ci challenge yi pare ci combat TikTok bi pare ci combat Facebook bi concentré wu ci Mollah Morgun dans ce cas ñoom liñ bëgg dañ koy am mooy créer seen vidéo bopp créer seen audio bopp créer seen photo bopp jox ko Mollah Morgun mu créer waxi boppam ngeen ñëw topp ko ci loolu mu jékki-jékki ne leen naxee mbaay la ma leen doon wax yéen a ko montel seen bopp yónnee woon ma ko pour ma wax ko xaw ma ndax yéen a ngi dégg li moo xam déet donc moo tax il faut être très vigilant jamono yuñ toll nii man combat bi ma nekk saaxewu ma ko foyewu ma ko dégg naa rek du tax ma gëm nit xool naa la rek du tax ma gëm nit gis naa la rek du tax ma gëm nit soyez prudent et soyez conséquent laay bu du gudd maximum 15 minutes 20 minutes ma pare ci dem sama yoon mais li ma leen bëgg wax mooy Mor Fama Niass Mollah Morgun bu fekkee ni am na vidéo réel bu fekkee ni am na audio réel bu fekkee ni am na photo réel lu mu ciy xaar saaga na fi Marème Faye Sall jiiñ na Moustapha Diop Ndiallo jiiñ na soxnaay Sëñ Abdou Karim jiiñ na doomi Sëñ Babacar Sy Mansour barki Dembo Ndiaye la wàcc ki nga xam mooy Thierno Ndong donc à chaque fois Mollah du xaar day jékki-jékki rek wàcc ne am naa information joxe naa ko lan moo tax mu am information ci Ousmane Sonko di xaar pour une semaine pourquoi bu nekkee dëgg rek moo tax ngay wax bu nekkee ni da nga bëgg leeral askan bi bu fekkee da nga bëgg sauver Sénégal par rapport ak dëmm yi ko bëgg jiite mais c'est l'occasion nga wan Sénégalais ni leen ndekete yoo kii nii la mel nga mën a sauver bakkan yi war a dee ci erreur mais jarul xaar une semaine wax dëgg yàlla mais le fait de dire que ni damay xaar Ousmane Sonko woo ma est-ce que ba ngay jiiñ ñi nga jiiñ fii yëpp xaar nga ñu woo la woowoo leen
xaaroo ñu woo la gëstu woon ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg da nga jékki-jékki rek wax ko ma bëgg attirer seen attention ci fi may mujj mooy da ngeen ko séq ak ñoo xam ni ils sont très forts en manipulation et en mensonge ils sont très forts ci manipulation ak ci mensonge moo tax lu ñu wax ci àdduna jàpp leen ni juróom bu dee fukk la juróom-ñeent yi jàppale na ay fen la benn bi ngeen dutewu ci bu leen ne wax dëgg la bu leen wax dëgg ba su Mollah Morgun bi noonu la mel bu leen wax ni dëgg la bu leen wax ni dëgg continuer leen parce que vous êtes sur la bonne voie téye ngeen réseau bi téye ngeen TikTok bi ba ñoom ñu koy waxal seen bopp donc lan moo waral ñu jékki-jékki rek bëgg ñu gëmloo loo xam ni ñun ñii suñu bopp gëmuñu ko ci Mati Fall gëmuñu ko ci keneen ak keneen ak keneen combat bi durée la lu nekk ak temps am lu nekk ak moment am lu nekk ak fi mu war a génnee ak kañ lañ ko war a wax ngeen ma bëgg leen wax aussi si ki sàkk Cheikh ci ne Ousmane Sonko am na ay vidéo moom loolu ndax sa bopp la Ousmane Sonko waxuma la benn waxuma la ñaar Ousmane Sonko il a plus de 3 vidéos yoo xamante ni ay locomotive la da ngeen xaar Mati Fall dina ci ñëw incha allah yàkkamtuñ dara suñu combat teppal la le 2 la jëm le 2 la jëm waay bëy bu jëm abattoir jarta jam paaka parce que dañ koy rendi ji bëy bu jëm abattoir jarta jam paaka parce que dañ koy rendi ji Ousmane Sonko bëy bu jëm abattoir la jarut jam paaka jarut jam puso jarut dóor kuur abattoir la jëm ñaari choix la am mu am boucher bu néeg guillotine ko wala mu am boucher bu am yërmande rendi ko ñaareel moo am donc le 2 la jëm le 2 day wuy ji ak rapport am na comme amu ko moo xam bu paree ci le 2 ñu jëm ci combat noonu la ñuy xeexee comme xeexu tepp la nekkul xeexu yuréet loolu laa bëggoon leeral pour ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax na amaana ay ngeen trop macha allah mais wallahi azim ñun dañuy teey def naa ko xool bu baax a baax maanaam bu ñu jékki-jékki rek embrasser benn mbir on attend pour voir waxuñu nag li mu wax am na wala li mu wax amul mais on attend pour voir vigilance sama gars yi da ngeen xeex pendant 2 ans 3 ans même vous vous êtes battus il ne faut pas que 30 minutes de live ñëw génn leen désorienté leen seen yoon bi ngeen jël man de personnellement du ma ko nangu te maa ngi leen di ñaan ngeen bañ ko nangu maa ngi leen di ñaan ngeen bañ ko nangu heure wax bu jotee heure génn bu jotee heure joxe bu jotee lañ leen waxoon rek rëbës wala mbëbës mais Mollah Morgun Mor Fama Niass bu nekkee li muy wax dëgg la wax leen ko yéen ñëpp ne ko Mollah bu nekkee li ngay wax dëgg la jarul xaar parce que mosoo xaar kenn wax leen ko na ñëpp def vidéo ñu wax ko ne ko Mollah Morgun Mor Fama Niass mosoo waxal kenn xaar lan moo tax ngay xaar Ousmane Sonko wala pourquoi opération rëbb dëmm yaa ngi rëbb dëmm mais nee nga il faut nga xaar Ousmane Sonko ñëw wax la ni nangam sangam ak nangam sax may naa ko une semaine yow koo mës a may une semaine kan ñi ngi fi waxal yépp lu bon dégluwoo leen xalaatoo leen waxoo leen donc mbir mi loolu laa ci bëggoon wax donc ils sont capables ils sont prêts pour récupérer la communication sur le net ils sont prêts à tout faire ils sont capables de créer leur propre histoire sañ nañoo sosal seen bopp seen vidéo sosal seen bopp seen audio sosal seen bopp seeni photo après tourner nag jiñ leen ko yéen moo tax patience prudence vigilance nank rek cempo ke baana saano ba ke baana piano nank rek nank baana piano baana saano ok donc loolu dafa war a leer beneen bi mooy dégg naa la ñuy wax ci terre bi man duma ci sori sax di fi nekk naan Sénégal ko moom wala moomu ko parce que moment bi ñuy wax ci seen terre ak sa terre di clarifier ci terre bi boobu tàll woon terre yéen a ngi fen mais pourquoi avoir choisi ce moment bon donc man loolu duma ci sori je pense bien que dinaa ci ñëw ci live spécial demain mais li ma leen wax si terre bi mooy Sénégal daa am seen terre loo xamante ni wàllu Sénégal la mu am li nga xam dañuy wooye sa terre maintenant nag léegi ku ci bëgg xam dara da nga koy gëstu ji j'ai mis une vidéo def naa benn vidéo dinaa ko olofal ba mu leer nañ parce que man du ma wax dans le tas su may wax damay dem maanaam leerlu ba mu leer ma nañ xam naa ci lu bëri mais dinaa dem leerlu ba mu leer ma nañ ba ma xam bu baax a baax li may wax ma doog ko wax ak nit ñi parce que ëllëg dafa jar a seddi cër loolu laa bëggoon wax pour ngeen def nag ngeen tey bu baax a baax suba dinañ ñëw waxtaan ak yéen ci suba wala lundi incha allah daa ñëw waxtaan ak yéen ci
li nga xamante ni moom mooy la sortie de Serigne Bassirou Gueye ndax am na opportunité ou pas daañu ñëw ci leneen ak leneen mais fi muy tëjee mooy capitaine Seydina Omar Touré dans le rapport interne de la gendarmerie capitaine Seydina Omar Touré na wax sénégalais yi ne leen lan moo waraloon jour bu muy déserté docteur ñëw gendarmerie kan moo waxoon commandant Mbengue ne ko wowal docteur bi ñëw ba mu ñëwee le matin fekk ko fa commandant Mbengue laajte capitaine Touré ñu ne ko nekku fi le docteur est revenu le médecin est revenu l'après-midi tamit capitaine Touré nekku fa foofu la désertion am léeg-léeg ci bopp Seydina capitaine Mbengue le lendemain ñëwoo le surlendemain ñëwoo ñu signalé la comme déserteur def signalement bi wër la nga dem fee def sa live Touba après nga ñëw donc loolu laa bëgg mu leer dinaa ci ñëwaat mooy ci kaw bi ñu xaw ma capitaine Touré dof laam du dof ak nangam sangam dama bëgg mu leer li ma leen bëgg wax mooy na capitaine Touré wax ci biir rapport interne bi ne leen Ousmane Sonko wax Pape Alé Niang wax leen parce que mi ngi ci biir rapport interne bi ci parti commandant Mbengue nañ leen wax ñoom lan moo waraloon commandant Mbengue le médecin qui est venu à la gendarmerie le matin fekk fa ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré lan moo indi woon médecin bi ak kan moo laajoon ab médecin ay wax day leer mu ñëw le matin fekk ko fa maanaam il était absent waa ji ñëwaat le soir mu ñëw ngoon gi mu ñëw nekkoo fa le lendemain ñëwoo le surlendemain ñëwoo maanaam ëllëg sa ñëwoo te gannaaw ëllëg sa ñëwuloo gendarmerie ñu signalé la en tant que déserteur nga jékki-jékki fëlee Touba wax ne démissionné nga fekk da ngay fen ba nga ñëwee ngay door déposer sa démission donc loolu dama bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen nee ngeen yor ngeen rapport bi na ngeen ci wax mais rapport boo xam ni ki ji ko def ñan la Krépin Samb ak Omar Diouf ñoom ñaar ñoo def rapport bi jébbal ki leen yónni woon joxoo leen rapport bi général Moussa Fall joxoo leen rapport bi commandant Mbengue ngeen jékki-jékki seen rapport tàbb ci loxo Pape Alé Niang kon ñi def rapport bi Krépin Samb la ak Omar Diouf le général Jean-Baptiste Tine yónni leen rapport boo ci paree ki la yónni nga koy jox lan moo waral rapport bi tàbbi ci loxo Pape Alé Niang la ko waral mooy liñ ci jublu woon ndax dañ koo am wala amuñu ko en tout cas li ma ci xam mooy bu nekkoon ngir rek gendarmerie la dana yem seen biir mais ña doon def rapport bi war nañ expliquer tamit waa gendarmerie expliquer waa force armée notamment Sidiki Kaba ñu wax ko moom nan la ñu def ñoom ba rapport bi tàbbi ci loxo Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko loolu tamit dafa war a leer loolu dafa war a leer comme midi maanaam mooy ñi doon def rapport bi ñoo ko signé ñoo ci pare ñoo ko def mu jékki-jékki rapport bi tàbbi ci loxo journaliste dem leen ñu laajte Krépin Samb dem laajte Omar Diouf dem laajte ka leen yónni woon nan lañ def ba rapport bi tàbbi ci loxo journaliste waxoon naa leen daal en tout cas li ma leer ba leer mooy ñoom ñëpp ñoo bokk même fréquentation ak Pape Alé Niang daanaka ñoom ñëpp wax naa leen ko fi donc loolu laa bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax capitaine Touré na ko leeral médecin ba ñëwoon gendarmerie mi ngi ci rapport bi parti commandant Mbengue le médecin est venu le matin il l'a pas trouvé il est revenu le soir il l'a pas trouvé le lendemain capitaine Touré dem ñëwul le surlendemain ñëwul donc ci lañ la signalé en tant que déserteur procédure bi tàmbali ba nga ñëwee ñu dóor la ñu mu tudd sax arrêt de rigueur après nag maintenant nga doog dem commission de discipline donc loolu da nga war a leeral Sénégalais yi il faut pas se mettre là-bas di bind Facebook rek ensuite ma fàttali la waxoon nga da ngay plainte Yérim yaa ak Ousmane Sonko wax ju rëy yi nga xam ne moom la Yérim wax ña Ousmane Sonko dañ la bett ci biir oto ngay naka sa noonu nga koy séq ak Gambien 15 jours 20 jours Ousmane Sonko ba léegi déposé wul plainte ba léegi ah Yérim waxu ko bokk moom it waxul ne déposé na ay avocat waxuñu ko kenn waxu ko ba léegi Yérim jotul dara ngeen ne Ousmane Sonko nangam journaliste yi demoon seen plateau wax ni 2012 du woon moom na journaliste yooyu delluwaat seen plateau laaj ko moom Ousmane Sonko lan moo tax ba léegi ñemewul porte plainte Cheikh Yérim Seck laaj leen ko lan moo tax capitaine Seydina Omar Touré ba léegi ñemewul dem plainte ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck lan la ñuy daw bu fekkee Cheikh Yérim daa fen ba ñoom Malal Tall yenn wax ji livre Yérim ñu bëgg ko résumé ci benn paragraphe waxu Yérim Seck moom ak ñoom Sall ak ñoom Buuba moom yéen Malal ñoom Malal Tall nañ laaj Ousmane Sonko seen plateau boobu nañ laaj Ousmane Sonko lan moo tax ba léegi demul porte plainte pour des faits aussi graves yuñ ko tuumaal lan moo tax donc
lii laa ne woon naa ko partagé ak yéen maximum 25 minutes après incha allah ngeen tasaare ko au maximum ngeen bàyyi xel prudence gars yi vigilance vigilance bu kenn këpp suñu yalwaan ñun testament wuñu parce que gëmuñu ne dañuy dee liñ gëm mooy bu ñuy dee ëllëg si biir leneen moo ñuy rey waaye du lii moo ñuy rey kon ngeen noppalu ci loolu testament wuñu testament waale wuñu ku say testostérone sonal nag ba ngay testament ñu de laaj test mënoo koo def mais parce que tout simplement te test yu nangam sangam ñoo la sonal te test yu nangam sangam sonal la te testostérone sonal la nga mujj def testament te nga bàyyi fi test kooku mooy musiba dal na la Ousmane c'est-à-dire say testostérone ñoo la sonal maanaam ak say test yu nangam sangam ba nga mujj dem def testament te bàyyi fi test ADN bu gën a ndaw nga bàyyi fi test ADN bi gën a ndaw ne da ngay def testament c'est pas tout simplement te testostérone yi nekk ces test yu nangam sangam ñoo la sànq kon ñun boo ñu rey ñun tala ñu loolu ñun ñi ngi ci Sénégal ak li nga xamante ni moom mooy ay projet ak ay chantier président Macky Sall di rëdd ñu koy wane dëgg di feeñ bu soobee Mawlana tabaraka wa taala réew mi moom du tàkk bu soobee yàlla réew mi du tàkk incha allah parce que yàlla moo yor dëgg te moo koy feeñal incha allahu taala sant naa leen gërëm naa leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na alat waay dama xam ne kat testament mi ñu bëgg sonal ku ne nii la def testament fekk yéen seen testament li ko indi mooy nu mu tudd sax excès de testostérone yi bàyyeekoo si les test nangam sangam démodé yoo xamante ni nii dañoo yàqu test ADN moo gën a yomb testament donc bàyyi nga test ADN ne da ngay def testament fu mu bàyyeekoo mooy des testostérone yu dëgër bopp yu bàyyeekoo si test ci nangam sangam ngay da ngay taal dëkk bi du sotti incha allahu taala sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu